dalal ak jàmm ci seen bii di Albasir TV ñi ngi lay ñaan nga abonné ci seen bi te partage vidéo bi. asalaamaaleykum yéen ñi suivre seen bi di Albasir TV maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaare bu baax te di leen dalal jàmm ci seen bi di la wax ni bu dee yaa ngi doog a gis suñu vidéo abonneel ci seen bi te nga aimé vidéo bi. tey nag dikk nañ rek ngir def benn jàngat bu gàtt ci tournée yi nga xamante ni Ousmane Sonko mi ngi koy amal ci gox yi nga xamante ni moo nekk ci Sénégal mu def ko ci communes yi ci Sénégal te itam dikk di métti lu ci arrêté yi nga xamante ni police bu Sénégal ak gendarmerie ñu ngi koy arrêté di sànni seen réclamatique mu doon mbir moo xamante ni mbir mu ñaaw la. d'abord ñun dañuy rafetlu tournée yi nga xamante ni Ousmane Sonko mi ngi koy amal mu doon mbir moo xamante ni ñun moom dañ koy rafetlu ndax baax na jamono ji kenn kàppoo ñun nga nemmeeku askanu Sénégal yi nga xamante ni ñoo la bëgg gën a dëggalaat sa taxawaay ci politique bu Sénégal ñun dañuy rafetlu lool bu baax a baax a baax waaye tamit di ñaawlu li nga xamante ni moom la ko Macky Sall di def ci njiital Moussa Fall. di njiital police bu Sénégal moom mi nga xamante ni mën nañ ni moo yebal police yooyu yëpp ñu arrêté Ousmane Sonko te itam ci ndigalu Macky Sall di ko ñaawlu bu baax a baax a baax a baax te di wax ni moom réew mi moom metti na lool te itam tàng na lool bu dee da nga doon homme politique bëgg a jël réew mi di def say tànk jàmm di wër réew mi pour gën a dëgg sa doole. ñuy yebal ay gendarmerie yu mel noonu di la arrêté kon dina doon mbir moo xamante ni mbir mu ñaaw la lool te itam ñun dinañ ko ñaawlu ba fa ñaawlu yem. te itam nag tournée yi moom Ousmane Sonko yëgle woon na ko ci semaines yi nga xamante ni moom lañ weesu mu yëgle woon ko lu yàgg di yëgle ni bëgg naa def benn journal ci Sénégal gépp ci waaye da koy def ci communes yi ak ci village yi te itam nam ko waxee woon noonu lañ ko gisee waaye dafa mel na état bu Sénégal. bàyyiwuñ ko benn yoon mu def li nga xamante ni moom la bëggoon ba tey jii ñu ngi koy gis muy wéyale waaye na nga xam ne rek état bu Sénégal bàyyi na ko xel lool te li muy def neexu ko benn yoon. te itam fan yii gisoon nañ ni convoqué woon nañ ko moom Ousmane Sonko pour décaler dossier Sonko dossier boobu di Adji Sarr waaye tamit ginnaaw ba léegi moom Sonko mi ngi ay dox ay itam te di wax ne moom Ousmane Sonko moom yàlla na ko yàlla aar bu baax. te sàmm ko ndax dund gi muy dund moom metti na te lépp Sénégal moo ko jaral lépp Sénégal la ko jaral ku neexoon mu beneen liggéey toog am jàmmam ak salaam mais dafa sacrifice dundam sacrifice carrière am lépp pour Sénégal avancer pour Sénégal développer.